yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di siyaar baax Serigne Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko te wér ko di siyaar baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mbokk yi tey la fukki fan tombeeg la 5 dimanche ñu ñëw fii nga xamante ni mooy marché Domine ba tey jii ci fukki fan yi Baye Fall yi ñoo ngi ci liggéey bi waaye Serigne bi waxoon ne Serigne Dame Fall Soda waxoon ne Serigne bi dafa bëggoon suñu accès ca bis ba ñu ubbi marché bi nga xamante ni moom mooy marché Domine ba waaye tuddee ko tur kan lañ ko tuddee mooy jàmbaar ja waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall di maam Seynabou Ndiaye comme niñ ko waxee rek boobu ba léegi ñoo ngi fi ngir fas yéene teewlu liggéey bi ouverture bi Serigne Bass moom Serigne Abdou Khadre Serigne Bassirou Mbacké porte-parole ñëw fi Serigne bi yabal ko fa ci ndigalu Serigne bi la ñëwee ngir ubbi marché bi nga xamante ni moom mooy marché Domine ba kon loolu lañ fas yéene ànd ak yéen dugg ci biir liggéey bi xool ouverture bi ak kàddu yi nga xamante ni Serigne bi yëkkati na ko jëmale ko ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbégte mi nga xam ne ànd nañ ko ci marché bi nga xamante ni moom lañ tuddee waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall nag ko sëñ Moussa Ka waxee woon rek jaaraama ndey Seynabou Ndiaye li soxna jaara yor di jaay yaa ko mosal waa Njëre Ndiaye saw ngaañ roon na yaa texe saw ngaañ roon na yaa texe nag tey jii feeñ na tey ci bisub tey bii yaakaar naa ne lii mooy benn bi nga xamante ni kenn am na ko muy ki nga xamante ni Serigne Touba nee na ko woon su ëllëgee ñaar képp nga fay gis te kenn ki yaay ndeyam wax ko ne ko ëllëg yow mal xiyaam buñ ne ana ndey kii xeetali jaam ñi na nga jug taxaw te yow la ñuy xam ne yow la ñuy woo kon looloo tax ñu ñëw fii tey ngir ouverture bi incha allah rabbi ñu dugg ci biir xool incha allah ñëwaat. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. sëñ Mamour nga teew fii ci ouverture bi mel na ne maam Seynabou Ndiaye amati na ndam yàgg naa am ndam waaye amati na ndam. ok jërëjëf sëñ Aliou Badara jërëjëf sëñ Ablaye ñoo ngi santaat bu baax a baax ndax xam nga li xew nii dañuy fàttali rek loo xam ne ca démb kan mooy maam Seynabou Ndiaye di ndey maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ndax xam nga sëñ Moussa Ka wax nag ko jaaraama ndey Seynabou Ndiaye li soxna jaare yor di jaay yaa ko mosal waa Njëre Ndiaye saw ngañ rot na yaa texe tey jii su fekkente ne bii Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa sant Serigne Amdi Modou Mbenda liggéey bu kawe ba liggéey bu noppi wala boog ba liggéey bi dem ba cate tey ji Cheikh Mouhamadou Bachir ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu ñëw na marché bi nga xam ne moom lañ toxal si fii te mooy marché boon ca gaar ba te sëñ bi santoon na ñu yaatal gaar ba mu ne marché bi day ji nañ ko indiwaat fii ci Domine bi waaye marché bi Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa ko tudd maam Seynabou Ndiaye te waaye kan mooy maam Seynabou Ndiaye mi ngi tudde marché bi mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina njara wàqi la gënee jamono Balla Fa Guèye mooy waajuram bu góor maam soxna Balla Ndiaye mooy waajuram bu jigéen daaray alxuraan la baayam yoroon di jàngale ca njare ba mag ñi wax nañ ne bu maam Cheikh maam Ahmadou maam Balla Fa Guèye masaan a génn maam Seynabou Ndiaye maam Seynabou Ndiaye mooy téel dongay ñu tari alxuraan ba nga xamante ne bii fa la Cheikh Ibra gënee jamono ci tudd woowu fa la sëñ Saliou Fall ci tudd woowu gënee jamono ba fi borom këram bàyyi ko muy maam Ahmadou Fa Roqeya ci diir bu gàtt ñu jël ko jox ko maam Issa Alima Diop ca Belal Diop mu am ci ka ñuy wax maam Assou Diop te mooy caatum maam Seynabou Ndiaye maam Assou Diop moomee ba matee dem kër dañ ko jox sëñ Darou Assane Ndiaye mu am ci sëñ Ousmane Ndiaye sëñ Modou Ndiaye Assou sëñ Ibra Assou Ndiaye caat la soxna Boussa Ndiaye ñu jox ko sëñ Balla Coro mu tawloo sëñ Abdou Mbacke Mbar teg ci sëñ Baye Mbacke jaaxal waaye maam Seynabou Ndiaye ne lépp Cheikh Ibra Fall ci kanamama nii Cheikh Mouhamadou Bachir wax moom sëñ Abdou Khadir ku dara jëlloo njukkal mooy maam Seynabou Ndiaye ndax nañ bàyyi xel ne ni Cheikh Ibra Fall takk laxasaayam tërbiyee sëñ Touba noonu la maam Seynabou Ndiaye takk laxasaayam tërbiyee sëñ Touba ndax bi Cheikh Ibra ñëwee njaareem daa daal di jëlee ndeyam maam Seynabou Ndiaye dekkul ko ci kër gi boo duggee ñaareelu kees gi moo doon keesam Cheikh Ibra daa wax soxna yi ne ku masa ayee ci kër gi na nga waajal ndabul sama ndey Seynabou Ndiaye mu dem ba noppi nga door a tibbaate la ca des mag ñi nee nañ su masaana jox ndabul maam Seynabou Ndiaye ba noppi ne su noppee la ca des ne dañ koy defar nee na tibbaate ko nee na suñ noppee nee na ka nga xamante ni bii moom la yàlla dogal tey jii moom maanaam mu aaye woon
nee na day ñëw di delloosi bu maam Seynabou Ndiaye delloosi ndab li ca kaayee nee na da koy topp nee na lu baax lu nekk moom Seynabou Ndiaye dana ko wax ki aye woon di ko kañ ak di ko ñaanal ba saam si addu ca kaw na xanaa kooku sama ndeye ñu ne ko waaw mun a merom du soppi ko ba mukk maam Seynabou Ndiaye mii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha dippe marché bii tey di marché domine bi fii te Cheikh Mouhamadoul Bachir wax ko léegi ci ay kàddoom maam Seynabou Ndiaye mooy ki nga xam ne keroog ba maam Cheikh Ibrahima Fall gane jamono moo taxaw ci njëriñ ne indi naa mbër ci làmb ji xaw ma fu muy bàkka waaye indi naa mbër ci làmb ji waaye defe naa tey lii bàkkub Cheikh Ibrahima Fall la boo xam ne àdduna bépp xam nañ ko maam Seynabou Ndiaye mooy ki nga xamante ne bii tey moo léppi Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina bés bu yàlla sàkk daana jëli yére ku tedd ki ci njëriñ di ko fóot daana dem di rootal ku tedd ki daana balal Serigne Touba maam Assou Diop nee na am na bis boo xamante ne bii maag sama ndey Seynabou Ndiaye ñoo ànd dem jëli yére ku tedd ki ne biñ ko fóotee ba noppi toftal ci ay barkeelu nee na biñ koy delloosi fekk ku baax ki sëgg nee na ne ci tomb yi nee na maam Seynabou Ndiaye sëgg moom itam nee na su ku baax ki siggi na ko sunu ndey nee na maam Seynabou Ndiaye daal di jooy na ko Mbàkke ñun kay duñ say ndey say jaam képp lañ nee na ku tedd ki ne ko xanaa xamoo ne yomal xiyaam ñaar ñoo fa gis kenn ki yaay ndeyam sëñ Touba ko wax na ko yomal xiyaam ñaar ñoo fa gis kenn ki yaay ndeyam Ablaye kii ñu tudde marché bi tey muy maam Seynabou Ndiaye di ndeyi maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina te Cheikh Mouhamadou Mountakha yónni Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir mu ñëw tudd marché bi na sëñ Mountakha tudd na ko maam Seynabou Ndiaye la sëñ Touba wax ci njëreem na ko yow sama ndey Seynabou Ndiaye ëllëg yomal xiyaam buñ lay woo ca péncum sa borom man nan ngay xam ne yow la ñuy woo mu ne tekk sëñ Tuubaa na ko yomal xiyam diw amu fa doomu diw amu fa buñ dee woote dañ na ana ahlul xidma ay na ahlul xidma ana ki daan def nangam ndax bu ëllëgee yow la nan ngay xam yow la ñuy woo maam Seynabou Ndiaye ronga ñuy sottiku sëñ Tuubaa na ko kër boo déggee ëllëg ñu ne ana ndey kii xetti li jàmm jugal wujju xam ne yow la ñuy woo sëñ Moussa Ka na ko saw ngañ rot na yaa texe kookee tey la Cheikh Mouhamadou Mountakha delloo njukkal tudde ko marché bii nga xam ne mooy marché domine bi ko waxee jaaraama ndey Seynabou Ndiaye li soxna jaare yor di jaay yaa ko mosal yow waa njëriñ Ndiaye saw ngañ rot na yaa texe waaye maam Seynabou Ndiaye mooy ki nga xamante ne bii lépp Cheikh Ibrahima Fall ci kanamam ma 1922 la wàcc liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall yóbbu ko guy texe gii ci armeel yi denc ko fa saraxaloo ko xuru Mbàkke xaw ma de du ma ne amul waaye sañ naa ne mboolem mag ñu toppoon sëñ Touba mennum Cheikh Ibrahima Fall laa ci xam ku ndeyam Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine jiite daayira Jazbul Mouride mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp Serigne bi ñoo ngi lay siyaar ci sa teewaay fii ci liggéey bi waaye sa teewaay fii ci ouverture bi nga xam ne tudde nañ ko seen maam ju sell ju tedd jooju di maam Seynabou Ndiaye. waa kay maa ngi lay delloo ziare bu baax di siyaare mboolem waa académie yow sëñ Ablaye di la jox sa wàccuwaay di nuyu mboolem ñi seetaan ñëpp di ñaan sëñ Mountakha sëñ Moustapha Modou Mbenda ak mboolem njaboot ak Serigne Touba gi Cheikh Ibra ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. mooy yëg-yëg bi ñu am ci bis bi mooy sant yàlla rek la ko sëñ Moussa Ka waxe woon jaaraama ndey Seynabou Ndiaye li soxna jaara yor di jaay yaa ko musal waa njëra nga Ndiaye saw ngañ ñi rot na yaa texe kon nag maam Seynabou Ndiaye buñ nee marché maam jaara ci Touba war nañoo dégg marché maam Seynabou Ndiaye fii ci Touba ndax buñ nee Serigne Touba ni Cheikh Ibra buñ nee soxna jaara ne maam Seynabou Ndiaye loolu moom duñ ci mën a am lu dul ak cofeel bu rëy rëy goo xam ne nii mi ngi bàyyi coo sunu xol yaakaar naa duñ ko mën a tudd suñu làmmiñ ba mu jeex waaye nag nit moom boo ko defee leen xolam sedd bu nee sant naa rek sant naa moom dara mënu koo paase suñu xol sedd na bu baax a baax ci jëf ju rëy ji nga xam ne moom la Serigne Mountakha delloo si xar kanam démb bu jagleel ko maam Seynabou Ndiaye way jur maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina sëñ Ablaye jërëjëf. ba léegi mbokk yi xam ngeen ne mbégte mi nga xamante ni ñii yeewoo ci quartier bi am nañ ko tey ci bis bi nga xam ne moom lañ tuddee suñu maam jooju nga xam ne mooy maam Seynabou Ndiaye ñu taxaw ñenn ci ñi nga xam ne ci koñ bi lañ dëkk bëgg fas yéene yëkkati seen kàddu mbégte jëmale ko ci soxna si nga xamante ni moom lañ tuddee lii marché bi soxna si ñoo ngi lay ziar de la tur bi ak ban mbégte ngeen am tey. waaw xanaa kontaan rek ci bis bi waaw ndax marché bi moom wax dëgg yàlla buñ ko tuddee soxna Seynabou Ndiaye dañ ciy kontaan rek di ñaan soxna Seynabou Ndiaye rek waaw teg ci loxo waaw ak maam Salama Fall waaw. mu mel ne kon royukaay la ci bépp soxna ci lii nga xamante ni defal nañ ko suñu maam jooju. waaw ci royukaay la moom ci ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu rek waaw. kon daal jàpp nañ ne tur wi dina indaale mboolem dana indaale xéwal yëpp daal la jàpp daal ne dana indaale xéwal yëpp daal jàpp nañ ko moom waaw. Soxna Badiane dëkk waaw maa ngi nuyu mboolem jullit ak mbokki taalibe yëpp man Soxna Badiane di wax ne lii rëy na si ñun torop ñun waa Demine bi jël bis bu mel nii jagleel ko waa Demine bi maam Seynabou Ndiaye ak ni mu kawee ak niñ ko fonkee ñu jël ko dippee ko suñ marché bii ñoo ngi ñaan yàlla ak sëñ Fallou lépp luñ fi yuutu yàlla nañ ko jot te am nañ yaakaar ne sax dinañ ko jot ndax tur wuy day wuy borom
ndax ku ne sëñ Touba ne Cheikh Ibra ku ne Soxna Jaara ne maam Seynabou Ndiaye am nañ mbégte ak kontaante bu baax ci li ñu defal barke Cheikh Ibra. rahmatullah ñu ngi sant sëñ Touba di gërëm sëñ Touba yàgg sëñ Touba fekk ci marché bi ak sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu ci wér Mbacke Balla Aïssa ñu ngi ñaan yàlla rek yàlla fay ma fan guddi ñun ñëpp ñu fekk ko ketal ko yàlla yokk wér gi yokk xew yi mu bàyyi faal yàlla yokk seen kattan jàmbaar ngeen jàmbaar lislaam ngeen soldaar sëñ Bamba ngeen kontaan nan bëgg nan maam Seynabou Ndiaye barke bi yàlla ci yàlla taas jëpp jigéen bi mën da nga góorgóorlu rek yàlla defal la liggéey bu barkeel te kan koo xajamal ci kàttan suñu borom maa ngi ko yéen sama borom jullit moom jigéen ñëpp ak sëñ Tuubaa. mbokk yi lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen jëleloon fii ci marché Domine ba gis ngeen kàddu yi nga xamante ni dukke na fi jóge ci porte parole des xalifu général des Baye Fall di Serigne Dame Soda Fall mu yëkkati kàddu yu am solo wax liggéey bi fi nga xamante ni fi la toll ak taxawaay bi nga xamante ni njabootu maam Serigne Fall gi am nañ ko ci. ba léegi rek ngeen teewluwaat kàddu yi nga xamante ni ndax kàddu yi jóge ci Serigne Saliou Fall Fat Saw waaye jóge ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng waaye jóge ca Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda sëñ Dame wax ne liggéey bi mi ngi dox ba léegi waaye sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khadir mi nga xam ne moom la Serigne Mountakha yebal fii nga xamante ni mooy marché bi dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fi jëmale ko ci kàddu yu sant waaye mbégte mi nga xamante ni Serigne bi am na ko ci tur wi nga xamante ni tudde na ko suñu maam jooju di maam Seynabou Ndiaye kon xam naa incha allah rabbi lii leen leen jëleloon fii ci marché Domine ba fas yéene àndaat ak yéen rek incha allah rabbi ci biir liggéey bi rek ba keroog Serigne bi di ñaanal mbooloo mi ñu delluwaat ci tey yi incha allah rabbi di siyaar baax mboolem kuy topp académie Minane di siyaar ñi nga xam ne ñoo ne ci réseau bi ci taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci liggéey maam Serigne Fall bi di siyaar mboolem ku ñu doon teewlu rek ki nekkoon ci kàddu gi seen bokk Abdoulaye Ndaw wasalaamaaleykum.